أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى ñu ngi nuyu mbokk yi ñi déglu di ñu topp fii ñu nekk ci jumaa ji ci télévision Muqaddamatul Xidma teew fii ci turu kuréelu liggéeyal ku tedd gi ci yëngu yi nga xam ne baaxoo na ko amal mu bokk ci bu gàmmu jubsee di amal ay waxtaan mu bokk ci thème yi ñu tànn nga xam ni commission culturelle tànn na ko thème bi ñu fas yéene laayante biir mu jëm ci achamailul muhammadiya fi kitaabati cheikh al qadim muy melokaan yi nga xamante ni sang bu tedd bi làmboo na ko mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ay melokaani jikkoom ak bindam te jële ko ci mbindum sëriñ bi tomb boobu nag ñu fas yéene ci ànd ak ku ñu xam ci waaru yi di toolub lislaam bi ci ay waxtaan yu am solo yu muy amal ak di bind lépp loo xam ne amal na njariñ jullit yi mooy Cheikh Abdul Xaadir Buso thème bi xam naa duma ci sori lool ndax comme buñ waxtu wi guddut incha allah comme thème boobu la ñuy waxtaanee te sukkandikoo ko ci mbindum Sëriñ Tuubaa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo bu ko defee daal di ñuy duggal ci biir thème bi bu noppee ñu doog a cee sànni kàddu wala ñu résumé li mu wax kon Cheikh Abdou Khadir dañ lay jottali kàddu gi rek nga nuyu ñi déglu ak di seetaan incha allah te dugal ñi ciy waxtaan wi. ok jërëjëf sëriñ Cheikh bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidna wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain mbokk yi ñuy teewlu di ñu bàyyi xel fii ci jumaay Tuuba ci seen télévision MK TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di la delloo nuyoo sëriñ Cheikh waaye di nuyu bu baax a baax sëñ Jili sëñ Abdou Khadir bu mi fi fekk ak sëñ bàcc mi ñu yor wàll gi di jaare ci ñoom di nuyu waa daayira bi yëpp waaye di ndokkeel xeetu lislaam bi yëpp di sant di gërëm bu baax a baax kuréel gi nga xam ne ñoom lañu àndal ci liggéey bi muy kuréel liggéeyal ku tedd gi sëriñ Cheikh ni nga ko waxee tomb bi ñu wax ne nañ ci fàttalante tey mooy melokaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ñëwee ci biir mbindum sëriñ bi melokaani yonente bi nag bu ñu ko waxee rek muy chamail googu nga wax dafay làmb lu bare bari melokaani bindin wi da ciy dugg melokaani jukko yi da ci dugg yenn ci ay taxawaay sax mën na ci dugg ci ni ko kutubu siyar yi di waxee am na ci ñoo xam ne sax bu ñu bind ci chamail yooyu melokaan yooyu dañ ci dugal lenn ci siira ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax daanaka jaar-jaaram yépp wane na ci ay melokaan yu mat wane na ci ay jukko yu rafet waaye waxtaan wi mën nañ koo tënk rek ci ñaar muy melokaani jukko yi ak melokaani bindin wi xëy na bindin bi moo gën a mën a résumé wu ci waxtaane ko moo tax dañ ci njëkkee li ñu xam rek ñun ñëpp yàgg koo gis yàgg koo jàng yàgg koo dégg yàgg koo dund mooy xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom da koo bind ci taar bu mat sëkk da koo bind ci melokaan bu gën a rafet daanaka mën nga ne ab taar ak màggaay bu doon koddaay nga ne moom la ko boroomam solal sallallahu alayhi wasallam moo tax loolu ay xadiis ak i axbaar yu dul jeex rod na ci misaal jële nañ ci ku ñu wax Barra mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gënoon a rafet xar kanam nit ñëpp moo leen gënoon a rafet jukko ndax njoolutoon ba mu ëpp gàttutoon tuguj ñu jële ci ibnu Isxaaq moom it mu wax ne
benn waaye mus naa laaj Barra nu yonent bi mel ne ko est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam kanamam dafa meloon ni jaasi ci leer xat ak leeraay mu ne ko déedéet waaye kanamam boo koy nurool mën nga ko nurool léegi weer la gën a nurool ci leeraay. Abdullah ibnu Kaabu daana wax ne déggoon naa Kaabu ibnu Malik muy wax bam ratee xareb Tabuuk nga xam ne demutoon doon na wax naan ba ma nuyoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam xar kanam bi da doon leer xati da doon melax ngir mbégte doon wax naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu musaan mbég xar kanam gi day leer ba mel ne pièce weer ba mel ne daal luñ daggee ci weer daan ne loolu moom lañ xamoon ci moom. Aïcha di soxnaam bokkoon ci ummahatul mu'minin daan wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko mbégte musaan ñëwal da ngay gis ras-ras yi jëw yi day mel xati loolu ab taar mënu ko weesu. Abu Bakr Siddiq daana wax ne damaa xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci guddi goo xam ne weer wi dafa leer naññ fii layla mutmira nee na ma tàmbali bu ma ko xoolee xool weer wi day mujj daal may nattal bi ban moo ci gën a leer ci ñaari yi loolu tamit ab taar mënu ko weesu. Abu Hurayra daana wax naan xar kanam gi day leer ba mel ne weer woo xam ne dafa nekk ci fukki fanam ak lu tekk xam ne fukki fan ak ñaar jëm kaw fan yooyu ni weer wi leere neen yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo mosaan xool kanamam noonu lay mel. Ali ibn Abi Talib mel gi mu ko mujjee melal dafa wax ne yonent bi mooy koo xam ne boo koy soog a gis day am xëyba da nga koy jox respect da nga koy ragal man ra'aahu badihatan haabahu waaye nag boo jaxasoog moom nag da nga koy bëgg te loolu mooy ak nit dëgg-dëgg nit ku mat dëgg-dëgg noonu la ñu dundee ak moom boo koy soog a gis da nga koy bàyyi xel waaye boo demee ba jaxasoog moom da nga koy bëgg wa man xaalatahu maarifatan ahabbahu daan na wax ne man musumaa gis ku mel ne moom du am musta am te dootu am yii ñu wax ne yépp nag Sëriñ Tuubaa résumé na ko ci ay bayit yu dul jeex yu wuute daana wax naan nabiyun jammalallaahu zaatahu kon jëmm ji moom yàlla taaral na kama ahsanal axlaaq bi tuuri wa ruqi moom laabaloon na léppam muy jukko yi ak bind bi muhammadun axjalat anwaaruhu xamaran mooy li ñu doon wax léegi ay ak leeram da daan gàccaal weer wa kullu shamsin xawat fi daw i abhaahu waxuma la weer sax waaye jant rek mën nga koo méngale ak leer gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nabiyuna lam yakun sharwaahu fil qudama mooy li Ali mujj wax mooy mussa am moroom ca ña jiitu woon wala yura sarmadan fil xalqi sharwaahu tey du ko musa am nabiyun jammalallahu xalqahu kon yàlla rafetal na bindam taaru na lool wa axlaaqahu waaye rafetal na ay jukko wal juudu musrin li hat tooli tabam nga da daan gàccaal ab taw bu baree bare nabiyun jammalallahu xalqahu wa axlaaqahu xaadal baraaya ilal xusni ak ay bayt yu baree bare masha Allah yoo xam ne Sëriñ Tuubaa da ciy wane maanaam xadiis yooyu jàll bu ñëwee ci melokaan yi bindin yi ay xadiis yu dul jeex ron na ci jóge ci saxaaba yi ñuy melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yàlla binde woon ak ni mu taaroo woon sëñ bi nag bi mu ñëwee dafa mel ni daf ñoo résumé la xadiis yooyu doon wax yépp andil ñu jawhar ba masha Allah ci fukki bayit yu nekk ci Jazbul Xuluub muy fukki bayit yoo xam ne daanaka xadiis yi wax ci melokaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam yépp mën nañ ne fukki bayit yooyu làmb na ko boo delloo ci masaadir yi source yi nga xam ne ci la ñuy dellu ci wàllu siira ngir bëgg a wutal jukkoy melokaan yooyu wala melokaan yi bindin yooyu boo ko bëggee wutal ay cosaan bëgg koo tafsiil bëgg ko wutal ay adilla da nga fekk ni yëpp yu wér la yëpp yu siiw la ci téere siira yi ak téere yi nga xam ne dañuy nettali chamaa'il yi sëñ bi mën nañ ne jëlee na ko ci ay masaadir yu wuute waaye dafay mel ni li gën a leer gën a nuru gën ma ko nuru mooy xëy na nuru na ko lool ne ci Chifa la ko jëlee Chifa bu Qaadi Iyaad waaw ndax Chifa boo delloo ci texte ba muy leerale ni melokaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yàlla binde woon di nuroog jës bu loolu te Qaadi Iyaad afaa ma koy leeral dafa wax ne lii may waaj a wax wér na
saxiixa la mashhura la macha allah ci ay riwaayaat yu wér laa ko jëlee yu siiw yoo xam ne tasaaroo na ci kutub ahadis yi daa wax ne amma suuratu wa jamaaluha ni ko yàlla binde woon ak ni mu taaroo wa tanaasubi a'daa'ihi fi xusnihi ak cër yi ni mu dëppoo nga xam ne benn débordé wu ci daan ne faqad jaat al athaaru saxiixa wal mashhuratu al kathira bi dalik loolu moom leer na waaw maanaam ay nett li yu wér yu siiw ci la ñëwee daan ne min xadiisi ali nett li na ko anas ibnu malik nett li na ko abi hurayra barra aisha ibnu abi haala abi juhayfa jabir ibnu sumra ummu macbad ibnu abbas marad abu tufayl al adda bun xaalid wa xarim bun fatik wa xakim bnu xisaam wa gayrihim macha allah ñii ñëpp nee nañ yonent bi sama nangam ak nangam ak nangam wax na ci dara tañ ay siqaat teg ci waaw ñii ay siqaat la te bu Qaadi Iyaad waxee Qaadi Iyaad xam nañ ne ñëpp xam nañ ne muhaddis la da daan def naqdul xadis ci lu wér a wér am ci ay téere yu du jeex la Qaadi Iyaad wax nag moom la Sëriñ Tuubaa tënk ci Jazbu daat koy tàmbalee ci yaa mulhiman qad waffaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi loolu ci gàttal mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo kawe ñëpp ñi ko yàlla binde moo leen kawe ay jukko bindin yi lim ci njëkk a leeral mooy taxawaay bi qad kaana daa tawassuti fil qaddi jaali sututi maanaam ku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku diggu doomu woon ab taxawaay la mooy njoolu toon bu mu ëpp waaye gàttu toon it tuuc déedéet walam yakun bil mufrati walam yakun bi aadami loolu mooy taxawaay bi dafa digg doomu woon te loolu ñëw na ci xadiisu Barra ndax wax na ne Yonent bi njoolu toon lool gàttu toon lool mufrat mooy loolu nga xam ne koo xam ne dafa ëpp ci am njoolaay dafa njool bu mu ëpp nga xam ne boo xoolee nii boo xoolee jëmm ji day mel lu weng wala yu mel noonu déedéet mel toon noonu moo tax ci yeneen riwaayaat ji da ngay gis ñu naan riban la woon riban fil xadd mooy ku diggu doomu woon la ab taxawaay wa huwa bahiyun mu teg ca walam yakun bil mufrati walam yakun bi aadami mooy xonqutoon cur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy wax ne nekkutoon ku weex tàll waaye nekkutoon tamit ku xonq cur mooy dafa nekkoon ci digg bi mooy asmar la woon loolu dana ñëwaat ci bayit yi waxoo bahiyun asmaru mu dekk ci ne walam yakun mutahhama nekkutoon ku duuf ku am yaram ku pataa bari yàpp ba noppi mel ne lu ndaw déedéet melutoon noonu walam yakun mukalthama nekkutoon ku gàtt ab sikkin koo xam ne sikkin bi nii dafa gàtt yaa ne booy xool kanam gi sikkin su ndaw lay yor loolu dana firi mukalsam it danañ ko firee koo xam ne kanam gi dafa ron waaw ndax ñëw na ci xadis ñu ne yonent bi laysa bil mutahham wala bil mukalsam loolu la Sëriñ Tuubaa bëgg a wax bal faaxa kulla man sama min muntamin li aadami kon ñëpp moo leen kawe woon ci ni ko yàlla binde kaana yatuulu kulla man maashaahu fii kulli zaman lii nag dañ ne kéemtaan la woon xam nga dañ ne njoolutoon mu ëpp gàttutoon tuguj waaye nag ku musaan ànd ak moom moo lay sut waaw boo demee ba ànd bi jeex nag mu daal di digg doomu waat moom ne dañ kéemtaan la woon ci moom dañ ne ñaar ñi gën a njool buñ ko seqoon da ngay gis ne moo leen di sut waaw bu loolu jàllee nag ñaar ñi gën a njool buñ toogee it moo leen di toogaay bi nii moo leen di sut waaye bu lépp jàllee nag boo ko xoolee moom day digg doomu ci yow macha allah dañuy wax ni ci xasaay si la bokk ak ci dalaa'il nubuwwa yi ci kimtaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk wa kaana waasi'al atan ku yaatu woon tenq la am na ñu ne mooy bari alal am na ñu ne mooy mën a joxe wa hakaza moom ci melokaanam ñu loolu yadhaku bit tabassumi rey gi da daan ànd ak kersa dawut xaqtaay waaye da daan rey ba ay bëñam feeñ rek loolu mooy moom la sëñ bi di waxaat ca kanam naan yaftaru fi asnaf tisaam mu teg ci ne huwa jalilun xullab ku màgg la woon ku kay woon daraja la waaye xullab la woon xullab mooy ku am gis-gisu biir basira arab yi dañuy wax naan diw xuwali xullab mooy ku bari pexe ba noppi am gis-gis bayaaduhu musharrabu bi xumratin loolu mooy leeral li mu waxoon ne walam yakun bi aadami mooy xonqtoon cur kon dafa xeereerun daal xeesaay boo xam ne day jëm ci xonq mooy asmar rek wa ahdab ku bari woon ay kawari mbari bët la waaw loolu dañ ko firee ahdab wa anjalun
suura sami waaw mu teg ci ne ku yaatu woon bët la anjal mooy waasi'ul aynayn bu nag bët yi dafa amoon ay rëdd yu sew yu rafet wa anjalun suura moo tax mu ne wa anjal suura sam yastaru fi asnab tisaam kal barqi aw xabil xamam boo jékki-jékkee gis bëñ yi bu muuñee daf lay nuru ak melax wala mu lay nuru taw yuur ci taar bi ak rafetaay bi waaw wadax kuhu yejlu zalaam ka surujin fi zulami bu musaan ree bëñ yi day weex tàll ba fu lëndëm da koy leeral nañ wajuhu mudawwar kanam gi dafa rowoon huwa xamiisun azharu xamiis mooy biir bi dafa looxoon dafa woos nekkutoon ko xam ne biir bi dafa génn loolu ak débordement lay nuru maanaam dañuy wax ne biir bi ak gannaaw gi dañoo ak dënn bi dañoo tolloo woon dafa maase woon waaw mooy huwa xamiisun azharu am na ci benn riwaaya boo xam ne day wax naan sawaa'ul batni was sadri mooy dënn bi dafa tolloo ak biir bi dañoo tolloo woon azhar mooy ku taaru la woon rek azhar loolu day firi foofu mooy ku taaru woon la ab melokaan am na ci xadisu anas mu ne laysa bil abyadil amhaq wala bil aadam kon nekkutoon ku weex tàll wala boog ku xonq curru waaye azhar la woon waxuwa bahiyun asmaru murattilul takallum bu daan waxit wax ji day toftaloo day neex ka anna ma addahabi fii xaddihi l muhallabi leex bi boo ko musaan xool day mel ne ndoxu wurus lañ ci jaarale ni muy leer xatee wa kaana sabtal xasabi maanaam xasab mooy yax bépp cër bu am yax rek lu mel ni ñaari përëg yi lu mel ni ñaari tenq yi ak lu mel ni ñaari yeel yi loolu boo ko xoolee da daan tàlli dawul banku waaw da daan tàlli wa kaana sabtal idnunuhu shushami yaxu bakkan bi nii moom it dafa yëkkati ko waaw nekkutoon bakkan bu tàpp ndar kaamilu usn bank nopp yi dafa matoon sëkk addaaj mooy li waroon ñuul ci bët bi mooy per bu ñuul bi dafa ñuuloon kukk waaw wa ashnab dafa amoon ndoxu bëñ muy leer xati leer nàññ mu fallaj moom it dafa amoon sàkk lu yàlla wu rafet waaw wa ashkal dafa amoon luy xonq ci weexaayu bët bi xam nga bët bi li ci war a weex dafa mel dafa amoon benn ndox bu xonq bu koy rax loolu ci taar la bokk jël nañ ci xadiisu jaabir ibnu samura mu naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana ashkalal aynayni daañu wax ashkalal aynayni jublu ci it koo xam ne ni yàlla xare bët bi dafa yaatu nii waaw dafa yaatu waaw mubtahiju ku bare woon mbégte la wala wuccu maa xel wooma mi kon da ngay gis ne lii ay melokaan la yoo xam ne ñëw na ci ay riwaayaat yu moo tax suñ Tuubaa teg ci ne huwa akmalul waraa kon moo gën a mat ci nit ñi xalqan wa xulqan zahara ci ni ko yàlla binde ak yi jukkoom wala mislu xattu lam yura wala yura fi chemi li ma tax xàmmee fii nag mooy tudd melokaan yi bind yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxuñ ko nii rek ngir tàgg ko wala ngir wane ne dafa mel nu kenn melut déedéet waaye dafa am lu muy jariñ ndax melokaan yi boo koy tudd mën nañ ci tudd ñaari njariñ ndax day wane jamaalul mazhar loolu kii ni ko yàlla binde lépp mat na loolu dana la apporter kenn du mën a jaar fenn ba mën laa xas ci lenn loolu benn la ci ñaareel bi mooy da nga neex a bëgg moo tax dangay gis ne ñi ko bëggoon toujours bu ñuy gën a wax ay melokaanam di gën a fàttaliku ni ko yàlla bindee dañ koy gën a bëgg dañ koy gën a sopp kon melokaan mu rafet ñaar yooyu bokk na ci ay njariñam moo tax gis nga ñi ko bëggoon jaram na leen lu ne am ñoo xam ne bu ñu ko mësaan gis daanaka dañuy daanu jël la bu dee melokaan yi jukko yi moom bariwaay bi moom foo ko takk weesu na ko daanaka mën ngaa wax ne boo jàng siiraam wala ngay jàng xadiis yi yëpp ay melokaan yi jukko la danga ciy gis ne ku toroxloo ngi nii ba noppi ànd ak xëyba danga ci gis ne ku bari kersaa ngi nii kersa gu ànd ak njàmbaare danga ci gis ne ku tabe ku tedd ngi nii koo xam ne amut kaay leen gis ma mooy li muy def du ko ci ànd ak ngistal danga ciy gis ne ku wóor a ngi nii ku dëggoo ngi nii ci nu mu daan waxee ak nu mu daan jëfe booy jànge siiraam da nga gis ne ku dëddu woon àdduna la te àdduna wan ko kanam da ngay gis ne it
ku sellaloon la ci digganteem ak suñu borom ci lépp luy jóge ci moom. da nga gis ne ku amoon fasaaxa la ci làmmiñam waaye tamit ku téewoon ab xolam la ci di ko orienté ci ni ko yàlla suñu borom bëgg. da nga ci gis ne ku amoon xel mu dëgër la. da nga ci gis ne ku rafetoon ak dégg-dégg la. da nga ci gis ne ku daan yëram gone la ak mag. da nga ci gis ne ku nooy la woon. ku bari woon yërmaane la ku mënoon a jéggale la ku mënoon a jëlle la. da nga ci gis ne it ku sori woon ak tar la. ku sori woon ak dëgër. da nga ci gis ne lu mu musaan métti ku ko mënaan muñ la. lu ko yàlla musaan joxe ku ko mënoon di sant la. da nga gis ne it ku ñeme woon la ci wax dëgg. kon yii yëpp ay melokaani jukko la. yoo xam ne feeñ na bu baax a baax ci mbindum sëriñ bi. ndax mën naa wax ne melokaanu jukko yi jaanib xuluq yi bii thème bu mën a aborder da ngay seetlu ne wane jukko yonent bi sallallahu alayhi wasallam da caa feeñ loolu nag du kimtaan ci koo xam ne dafa jugoon di yeesal di ne fekk sunna si raaf mu koy delloo si ak koo xam ne dafa bëgg a delloo si waat njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak koo xam ne dafa jug ngir tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ngir gën koo xamal doomu aadama yi moo tax sëñ bi wax ñu lu leer ci wàllu melokaan jukko yi xam nga ba mu waxee ne rek wanaa kullu zu ilmin wa sa'yin wa rubbatin ñett ñooñu ñoo fi nekk ku yàlla jox xam-xam kuy def lu baax ak borom daraja ñeneen ñi ñëpp mënuñoo mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jukko anil Mustafa fi xulqihil haa'izil ulwi waaw bayit boobu rek doy na sëkk waaw teg ci nag wax la ay yenn ci ay jukko boo demee ci muqaddimaat wajih la wasuul waasil waasi' wasiim wahaab wasi wafiyun karim la waa'id bu ci ne rek mën na am waxtaan mën na bu ci nekk waaw koo xam ne lu mu la dig jox la ko waaw faneen muy wax naan nawaytu dawaama dhikri wa shukri xaadiman li xayril wara ni'mal xasiinul muzayyan taaru woon ku yàlla taaral nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun xabibun misluhu laysa najiyun xaribun daakirun wa huwa shaakirun gis nga bu ci ne rek jukku la boo xam ne mënees na cee waxtaan wu yaatu daakir la shaakir la kuy fàttali ko yàlla ku koy bàyyi xel waaye ku mën a sant yàlla ci delloo xéewali suñu borom ci xam ko santaane naqiyun la taqiyun saalix la muslix la waaw nabih la adib la du xayaa ila axirihi kon yooyu yëpp ay jukko la daayira bi Moukhaddamatoul Khidma dana faral di def ñaari ci gàmmu gi gàmmu gu jot mu tànn benn jukko waxtaane ko waaw ndax lu mel nii la ci seetlu boo demee ci mawaahibu haadin mujiru haadin la mujir la nuur la munir la leer la day leeral xaydu la bashir la li si ihtidaay xaamin la nasir la daain bashir laydu nadir li si ihtidaay waahib moom dafa lay wax ne melokaan bu ne ak fa mu ko jëmee waaw ku mën a xetle la kuy bégle la ci koo xam ne dangaa sax ci ak njub dangaa nekk ak jullit gëm waaye tamit nag laydun nadir gaynde la ku mën a xuppe la li si'tidaay ci koo xam ne dangaa jalgati dangaa tooñ mushkil li shaakin ku mën a dindi tawat la ci koo xam ne dangaa tawat dangaa am looy jàmbat bishrun li baakin ku mën a bégal kuy jooy la musqin li xaakin ku mën a diglu kuy jàmbat la kuy nettali waaw wadi ni daay ku sóobu mën na laa teg ci yoon mun jin li saalik man jël li na muccuwaay la pour kuy jaamu yàlla jaali xawaali kuy dindi ay njàqare ak i lëndëm la en irtiqaay gun mu faqiiri boo nekkee ku ñàkk am koom la jabru kasiiri bu fekkente ne dangaa am ay gaañu dangaa nekk ci ay njàqare mën naa wax ne ordonnance la da lay jàng siitu xaqiiri bu fekkente ne dangaa xeebu daraja la joo xam ne boo ñëwee gis ci sa bopp waaw wa huwa al jaliyu wa huwa al xafiyu loolu moom beneen dimension la ku feeñ la waaye ku nëbb la wa huwa najiyu lil baqaayi kon daal ci gàttal Serigne Cheikh mën na maa wax ne lii ay jukkala yu bari ak i melokaan yoo xam ne dafay feeñal wàccuwaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoo xam ne kenn mënu koo cibbu wax lii bàyyi lii waaye lu ñuy junj rek la moo tax Sëriñ Tuubaa li mu wax ca ra'iya ne wa huwa najibu lasi fi wasfi xilqatihi
wa xulqihi qiila tasjaaun wa ashaaru jëmm la joo xam ne di melal ay jukkoom ak ni ko yàlla bindee wax nañ ci lu dul jeex ci ay sajo ak i way mooy wax ju neex ju adabe ju bokk fu ñuy daaneel ak i way walam yaji min zawil iflaaqi wal bulaqa bi sajo wa shi'r mimma xaaza mi'shar ñoom ñii ñëpp seeni wax waxuñ asaka ji sax ci ni ko yàlla baaxee ahlul fasaxati turon bi sana madaxu ñi am fasaxa ñëpp wax nañ walaysa yudraku bil akwaabi tayyaar waaye géej boo yoree kopp di tànk duñ seetlu lu ca mën a jóg daan ne kan boo ngi nii Hassan Busayr ñoom ñëpp wax nañ ñoom ñëpp seeni way ay leer la ay mbóot la waaye nag liñ ci mën a wax mooy kii daal yàllaa ko binde fa ko yàlla teg ak lam ko def xel àggu ca xalaat àggu ca kaabun wa Hassan wal Busayr qad bara'u wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraaru fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu duunahu aqlun wa afkaar kon ci gàttal yaakaar naa mënees naa tënk loolu sëriñ Cheikh ci ni yàlla bindewoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale ak i jukko yi ni mu yaatoo ni mu baree ak li ci Sëriñ Tuubaa junj ak lam ca yaatal ca barab yam ko yaatal xam naa du ñàkk yeneen jotaay insha allah jukko yi dañ jël par yennat jàngat ko wutal ko ay cosaan ak i source insha allah jërëjëf sëñ Abdou Khadre Bousso wax jàll liñ doon séentu am nañ ko niñ ko bëgge muy tënku na lool waaye leer na ci ñaari anam yi nga xam ne leerale nga ko chamail yooyu muy melokaanu bindam sukkandiku ci jës bu te la ko jiituut wane nga ne lii Sëñ Tuubaa njëkkee ko waaye ci ay boroomi xam-xam yi fi newoon ci ay nettali yu wér-wér ci la jóge nga ba nga indi fukki bayit wala fukki bayit ak benn wala ñaar yoo xamante ni ci jës bu leeral ci melokaanu bindam te loolu siiw ci ay riwaayaat yi wér te nga wane tamit bi ngay tëj buntu boobu wax ne nettaliw ñu bindub yonente bi akub taaram ngir nettali ko noonu rek waaye dañ cee mën a jàngate ne jamaal boobu ko de yàlla defal muy jamaalu zahir bi dana waral kenn du am aw yoon ci yow buntu bu ngir xas la su la bëggoon xas ci bind du am fu mu jaar ndax gis na yàlla matal sa cër yëpp ba ca desit dana ñoddi ñi lay waxtaane ci ñu gën laa xemmem gën laa bëgg ndax te boobu bu ñuy wax ci yow gën a sawar te loolu it lu am solo la moo ne daal loolu ndake neenut maanaam yàlla taaralu sang bi sallallahu alayhi wasallam def ko mu gën a taaru ñëpp ngir mu gën a taaru noonu rek waaye dafa am sabab beneen bi ci desit mooy bi nga ñëwee ci ay jikkoom résumé nga bu baax a baax wane ci muxaddamatul xidma muxaddamatul amdaax ak ci yeneen raay ak yu mel noonu wane ci ay jikkoom yi nga xamante ni sëñ bi tudd na ko yëpp sax benn bu ci nekk mat na waxtaan waaye ngir xataay waxtu bi waaye ñu dégg ko tax xam ko rek xam ne xasiday sëñ bi fees na dell ak tagg yéen sallallahu alayhi wasallam ak ay wane ay jikkoom loolu na lépp nag boo ko boolee dañuy jox rek li sun borom wax ca di ko tagg wax ko ne ko wa innaka la ala xuliqin azim moom daal bu fekkoon ne jikko ju rafet fasu naaru góor la yow rek yaa ko war yaa ne ci kaw loolu yaakaar naa doy na sëkk da ngay gis même ci xasid ak mawaahibu googu nga wax sànq nga rabbin bu am solo mu def ci yonent sallallahu alayhi wasallam in raama ilman aw raama gunman aw raama zulman baaxi liqaay nga gis ni que gis nga bayit wa cay topp mooy tontu yële fa zaaka yuhda wa zaaka yuhda wa zaaka loxo wa yurda daa bi shaqaay kon day mel yéen sallallahu alayhi wasallam matal na lépp kon duñ def lu sant la bu baax a baax gërëm la ñaan yàlla yokk xam-xam bi yàggal taxawaay bi kon mbokk yi lii lañ leen indiloon ci turu kuréelu liggéeyal ku tedd ki di santaat bu baax muqaddamatul xidma ci taxawaay yu am solo yi ñuy def ak jàppandal gi ñuy jàppandal waxtu wu nekk rek saa bu ñu soxlaa yu mel nii te xam ni kuréel yëpp ci liggéeyal Sëñ Tuubaa rek la ñuy dox di ñaan yàlla defal ñu tawféex di ndokkeel bépp jullit comme ni nga ko waxee ci gàmm gi di ñaanal sallallahu alayhi wa sallam yàlla yokk koy leer te taaf ñu ci barkeem te saxal ñu ci aw yoonam te def ñu dëgg-dëgg taalibe Sëñ Tuubaa yi Sëñ Tuubaa nangu seen taalibe wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin